asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu leen ziar baax a baax tey nag ñoo ngi fii ci Darou Salam Typ ci tool yi Cheikh Mouhamadul Mountakha ngóob mi nga xamante si ni dongay sëriñ Mountakha nga xam ñoo ko bayoon fii nii kenn sëriñ bi woote ko ñu sant ko ñi nga xam ñooy waa ahlu tarbiya nag ñu jàkkaarloo ak Baye Serigne Diop nii bàyyi ko ba Diourbel xam naa Baye Serigne Diop ginnaaw bi la nuyoo ziar la ñu gis la tey ci ngóob mi ñu bëgg nga sànni ñu ay kàddu ci liggéey bi ak taxawaay bi ngeen ci am. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Moustapha ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare waa TV Jàngat TV nekk site boo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor mu am yitte jot ju rëy ju mu àndal tax mu ñëw ci liggéey bi ñëw ci tool yi nga xam ne mooy tool Cheikh Ahmadou Mountakha fii ci Darou Salam Typ liggéey bi nag comme ni nga ko gisee nii rek dongo yaa ngi nii ñëpp njaboot Sëriñ Mountakha lañ ñi xam ne ay dongo lañ mu jàngal leen tarbiye leen ñu nekk ci tool yi nii kon dama naan leen sëñ bi yare woon fàttewuñ ko daal def nag daanaka moom ñi ci ëpp ñoo ngi ci seen liggéeyu bopp waaye bu heure bii rek seen xel du dem leen lu ci tool yi rek ñoo ngi ci tool yi nag ci sunu jëwriñ sëriñ Bassirou Ndiaye mi nga xam ne si ne ak sëriñ Khadim Mbacke moom sëriñ Thierno moom sëriñ Mouhamadou Mountakha ñu nekk fii tey di la 14 ñu daje fi ci liggéey bi comme ni ñu ko doon soññee ci jamono yi yëpp wax dëgg yàlla mbooloo mi wuy si nañ kenn desut ci ahlu tarbiya dafa yaatu ndax ahlu tarbiya dafa am première génération am deuxième génération kon daanaka fi bu ñëwee doo xàmmee kenn daa ñëpp rek njabootu Cheikh Ahmadou Mountakha lañ ñu nekk ci liggéey bi nag liggéey bi yaatu lool ndax saa bu ñëwee rek dama naan bu ñu ci defut sax ak farlu dëgg liggéey bi du xaaj ndax donc yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ tool yi set na dugub ji it meññ na ndax ma tool moom boo ci duggee tool dugub amul xaaxaam rek dugub ji maase doo gis benn fenn fu leer lépp maase di dugub loolu pësteef la kon sëñ Abdou Lahad Diop mi nga xam ne si ne mooy jëwriñu daara ji ànd ko ñoom sëñ Alaaji Ndiaye wax dëgg yàlla war nañ pësteef ci liggéeyu sëriñ Touba bii kon ñoom ñi nga xam ne dañu nekk ay donga laxasaay ak ñun ñi nga xam ne dañu cay jaaroon ba sëriñ bi dimbali ñu kat nañu dafa ñu tawfeex ñaanal ñu ñun tawfeex jooju ba léegi rek ñun dañuy tàqamti ko di taataan rek di gën a góorgóorlu bu baax rek fu sëñ bi wootee rek dañ fay bëgg a jiitu bëgg faa mujj ndax dama naan mën a démb la ñu bari financé woon ci taw bi lañ jaar ñëw maanaam démb bi ñu bari bi ñëw boobu mi ngi taw ñu fanaan ñu xëyee suba 7 heures fekk nañu ci tool yi te fii incha allah ba 18 heures bu liggéey bi jeexal moom fi la ñuy nekk rek ndax xew léegi yëpp mi ngi ci daara ji ñuy toppatoo kenn marut kenn xeefut wax yàlla bu ñu xëyee ndekki nañ añi ñoo ngi ci café gi maa ñoo waa ahlu café di kuréel waa Typ ñoom it jàpp ci liggéey bi loolu dekk ay jàmbaar kon daal mbokk yi lu baax lu doy te liggéey Sëñ Tuubaa moom amut fi laa yem saa son da nga ciy nekk rek ndax loolu mooy ndimbalu yàlla kon ndimbalu loolu nag Sëñ Tuubaa baaxee ñu ko ñu nekkal ci Sëñ Tuubaa yàlla na sax ba suñu njaboot nekk ci ndax ñun ko dama naan suñuy waajur ñoo ci suñu maam ñoo ci nekkoon ba suñuy waajur ba kon tey ji yow suñu Moustapha mi ma dékk micro bi sax may wax kenn ku ne xam ne Baye Matar Diop di sa waajur kenn ko xam ne ko ci sëñ Bassirou moom ci jëwriñ sëñ Bassirou la woon may wax dëgg yàlla sama maam sëriñ Caayaay ko nekk koo xam ne dafa jëbluñ sëriñ Touba ba sëñ Touba làqu mu nekk ak sëñ Bassirou ba tey ji sama waajur ànd ak sëñ Bassirou di sëriñ Abdou Diop Sambe di xale si sëriñ Caayaay ko ba tey ji may ma yàlla defit maam tawfeex suñu borom boole ma ak Cheikh Ahmadou Mountakha mu tarbiyewu ma ba tey ji ndigalam laa nekk fu ma nekk rek moo ma fa bàyyi te saa soo nekk ndigalam laay déglu moom daal noonu lañ fas yéene jàppoo nekk ci kon ñoo ngi sant bu baax a baax kuréel waa ahlu tarbiya di doonge Cheikh Ahmadou Mountakha nga xam ne ñoo yoru liggéeyu Porokhane yoru liggéeyu Daaru Tansil moom dama naan leen sëñ bi tàggatoon rek ci la nekk ba léegi toq wuñu tàyyiwuñu chaque jour dañuy fedd seen laxasaay rek kon tawfeex jooju yàlla na jëm kanam ci barke Cheikhul Khadim Cheikh Mountakha Bassirou mi nga xam ne mooy sunu sëriñ di sunu yaakaar tey ëllëg yàlla na ko fi yàgg lool ti wér yàgg fi lool ti wér ci baaxu Cheikhul Khadim ci barke Seydina Mohamed ñoo ngi sant bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla xëy na li ñu bëgg wax lépp sax mënuñu ko wax ndax xëy na bu ñu dékk micro ni bett la ak waar wi nii wax dëgg yàlla sax lay nekk ci liggéey bi ba daan sax li bëgg a wax sax mënuñu koo wax waaye daal dañoo kontaan lool ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom tawfeex la da ngay liggéey di bëgg waaw loolu nag Sëñ Tuubaa moo ko mën a am waaw muy naaj muy sedd da ngay liggéey di bëgg kon nag loolu moom tawfeex la tawfeex yo nag yàlla sax rek nekk ci xol yi ba faaw ci barke Seexul Xadim jërëjëf sëñ Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Saïbou tey ñu la doon laaj ngóob mi nga xam ne moom la donc ahlu tarbiya fi jaaroon boo jógee fii woote ko ñëw fii di ko góob si ban yéeg-yéeg nga ci am tey bi nga ko ànd ak ñoom. waaw ginnaaw loolu nuyu mbooloo mi
sant sëñ Mountakha Bassirou di ko ñaanal ma yàgg fi loolu te ànd ak wér di wax ne mbooloo mi fi teew lépp tey sëñ bi la ndax moo ñu liggéey la bu pare jabal mbooloo mi mu ñëw ngi ñu jàppale ñu mbooloo mi ñëw fi ci seenu pastéef di leen sant bu baax di leen gërëm waaye nag ñoom it xam nañ lan moo nekk ci liggéey sëñ Tuubaa ndax xam na ne ku ci nekk bu ko liggéey itam njëriñ la yow rek lay fekk sëñ Mountakha bëgg lu dimbali nit ñi ndax da ngay bay ba pare xam lépp ne ci askan wi la ko jëme yëngatu ko rek la ci bëgg comme ni mu ko waxee woon néew geeg bëri ki yëpp ñaq wi rek laaj soxla ndax kon di sant sëñ Tuubaa rek daal ci mbay mi ok macha allah bi mu demee noonu nga xam ne itam maanaam am na ci ñoo xam ne jëmmi tool yi ni mu demee itam dese nañ koo xam dëgg-dëgg ndax dañuy wax ne sëñ Mountakha daanaka bëyul moom day jàngale rek yow noo gisee loolu boo ko déggee. waaw mbirum sëñ Mountakha Bassirou moom daanaka li ca bëri baatin la zaahir si li ci feeñ lu néew la ndax day jëf li ci ëpp ci baatin la koy jëfee ña ko daal wax itam ba ñëwee ba gis lii xam ne ba léegi ñu ngi ci benn tool jeexagut xam na ne Cheikh Mountakha Bassirou mi ngi bay kon nag mbirum lépp rek mbirum baatin la Cheikh Mountakha itam noonu la demee ñun ñu koy liggéey itam duñ taxaw fenn lii la ñuy liggéey waaye ku fi ñëw ba agsi itam di nga xam ne itam ña nga ca wax dëgg yàlla di sant sëñ bi daal sëñ bi moom mooy lépp moom kon daal macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax suñu sooy bu kon asalaamaaleykum wa rahmatulah suñu Saliou Sorom ñu ngi waa kay ñu xàmmee la salaamaaleykum wa rahmatulah suñu Saliou Sorom ñu ngi lay siyaare bu baax ci Jàngat TV di la dalal bu baax ci Jàngat TV di la laaj ba xam yow liggéey bi nga xam ne moom ngeen woote nan nga ko gisee bi ngeen ko wootee ak nan la mbooloo mi wuy see tey ci tool yi nga xam ne yéen a fi nekkoon daan ko góob ba jógee yàlla dogal suñu borom dogal ngeen wàcc ba dellusiwaat fii ñaan ndigal sëriñ bi mu may leen ko ba ngeen ñëwaat fii di ko wootee ban yéeg-yéeg ngeen ci am tey bi ngeen ñëwee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Alaaji ñu ngi lay siyaar lu bari di siyaar bu baax waa Jàngat TV ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko ci jataay bi di leen ci sant bu baax a baax di sant bu baax rek tamit ci fekk gi nga xam ne suñ borom may nañ ñu fekkaat ko sëñ Alaaji yéeg-yéeg biñ ci am moom moo di lenn rek xam ni tool yi moom tool yi sëñ Tuubaa la ñu nekkoon fi doon fi sàkku ngërëm ba yàlla dogal sëriñ bi woyofal na ñu am yëg-yëgu continuer nekk fi continuer di fa fekk suñ mbokk ndongo yi nga xam ñoom lañ fekk ñu yor liggéey bi ngir ñuy mën a barkeelu ci liggéey bi ndax liggéey la boo xam ni ëpp naa jóge rek bàyyi noonu loolu yëg-yëg boobu lañ ci am ba tax ñu teew fi boobaak léegi ñuy def suñ kem kàttan ba heure bu ñu tollee fii rek ñu ñëw teew fi waaw. macha allah ginnaaw bi ngeen teewee itam yéen yan xalaat ngeen ci am pour taxawal liggéey boobu noonu ba nga xam ne moom Cheikh Mamadou Mountakha ni mu ko bëggee dina ko amee ana woote wi nan ngeen koy doon wootee yéen ci seen biir. waaw liggéey bi moom yomb na lool ndax dañ koo ñaan sëriñ bi mu may ñu ko waaye ginnaaw bi ñu ko mayee tamit wax dëgg yàlla def na ci jàppandal bu baax a baax ndax lii ku ko xool ni xam ni ndimbalu sëñ bi rek la waaye du man goo xam ne moom lañ ko man woote bi tamit weesuwul muy woote suñu mbokki ndonga ak daayira yi nga xam ni dañuy liggéeyal sëñ Mountakha maanaam daayira yi nga xam ne dañoo askanoon ci sëñ Mountakha lu ci mel ne daayira ahlu tarbiya gi nga xam ni mooy mag ñi nga xam ñoo nekkoon ci daayira tarbiya yi lu ci mel ne fédération soppay Serigne Mountakha lu ci mel ne soppay Serigne Mountakha ki fondation Al Mountakha ak soppay Serigne Mountakha ñoom ñëpp ñoo ci ànd ñëw fii nii loolu tamit ku ci nekk bi ñu la ko waxee rek yitte ji nga am mooy yëg-yëg bi sëriñ bi di am ci tool yi fu ñu toll te moo di bëgg rek liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tool yi yéene ñu tamit ñu bokk ci ñi nga xam ni ay jumtukaay lañu doon yu koy liggéeyal ci tool yi. macha allah kon Sëñ Saliou daal bu ñu gisee liggéey bi daal kon mel na ni ngeen ko wootee woy see nañ leen ko waaye mu mel ni dafa am ren lu ci yokk muy sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy seexu sëñ Adama Guèye moomu ñu boole ko ci liggéey bi tey mu jiite leen yéen ñëpp ban yëg-yëg ngeen ci am bi leen seex boobu ji. waaw loolu moom sant rek ndax ku nekk xam na ne moom lu mën a xew. kër Sëñ Tuubaa seex si ñoo fa nekkoon ñoo fa daan góorgóorlu seen kam kàttan bu ñu gisee seex si nekk suñu kanam li ñu def mooy sant yàlla te xam ne liggéey bi dana jag ak jàpp ne tamit sëriñ bi dana ko nangu ndax amul benn seexub Sëñ Tuubaa boo xam ni da nga jiite benn liggéey boobee gàcce di la ci fekk déedéet kon yaakaar naa li ci sëriñ bi jublu lenn rek la mooy bëgg ñun ñëpp ñu maase am ndam moo tax mu teg ko ci suñu kanam loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax di ci sant sëriñ bi comme ni ma la ko waxee woon léegi rek muy mbir mi joxe na ko waaye li nga xam ne moo koy doxal nag ci moom la nekk loolu lépp ci xeeti jàppandal la goo xam ni def na ko suñu digg ak moom
di ko sant te di ko ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool ñu yàgg fekkee lii nii di tool yi nga xam ni tool yi Sëriñ Basiiru la muy tool yoo xam ne yu mu daan liggéeyal la Sëriñ Touba la di ko liggéey di ko joxe addee Sëriñ Touba ba nim ñëwee ci Sëriñ Muntaxa ñu continuer ci noonee mu continuer ci noonee di ko defee noonee kon ñu ngi ci sant bu baax daal boole gi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi boole ci liggéey bi ñu ngi ko ci sant. kon Jàngat TV mu ngi lay sant Sëriñ Saliou bu baax di la jaajëfal bu baax ci kàddu yi macha allah am na solo loolu rek lañ bëggoon a déglu ci kàddu yi ngir taataan ko ci ngir ñeneen mbooloo mi nga xam ne yeneen nit ñi nga xam ne ñu ngi gis mbooloo mi te xamuñ nu mu demee kon nag sa kàddu yi mujj. waaw sama kàddu yi mujj moom leen la muy di woowaat mboolem koo xam ni nekkoon nga ci daara ji mboolem koo xam ne mas naa aw ci daara yi nga xam ni day daara Sëriñ Tuubaa te awee ci Sëriñ Muntaxa ñu ngi leen woowaat ñun ñëpp di woo tamit mboolem taalibe yëpp di xam ni liggéey bi daal liggéey bi Sëriñ Tuubaa la liggéey la boo xam ne tamit liggéey bu ngërëm la ndax tool la yoo xam ni yu yàgg nangu ngërëm la yaakaar naa képp koo xam ni suñ borom defal na la tawfeex ba nga teew fi ngërëm rek mooy sak pay kon ñu ngi santaan ñëpp di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal bu baax waa Jàngat TV comme ni ma ko waxee woon rek ci sama njëlbeen wax ànd gi nga xam ne ñëw nañ ànd kook ñun ndax liggéey bi ku ci nekk moom fa nga mën a jàppe rek ngay jàppe te lii tamit yombul ndax boobaa léegi ñu ngi leen di gis ñuy ànd ak ñun ci ndax ku nekk xam na ne yorub caméra aw ci biiri tool moom lu naqaree organisé lay doon waaye boobaa léegi ñu ngi def seen kem kàttan ngir bu am ñu ngi koy ñaanal suñu borom def ko ay télé yu mag a mag a mag a mag ci barke Seexal Xaddim te it gëm naa ne bu ko ci fasee rek dana ko am ndax li ma wax léegi rek muy tool yi moom tool yi ngërëm la ku ci fas la nga ci bëgg rek suñu borom dana ko dogal incha allah. jërëjëf sëñ Saliou ñu ngi lay sant bu baax di la. waa kay ñu ngi siyaar bu baax mbooloo mépp di nuyu ñëpp di laaj ñëpp seen jàmm yaram di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér ci Serigne Touba di jaam ak cant gu mat sëkk ci liggéey bu baax bi bu sell bi bu ngëneel bii di ciy ñaan day cee ngërëmal sëriñ bi ngërëmal suñu borom la gën a màgg ci barke Cheikhul Khadim kii nag ñu taxawal suñu bokkum jëwriñ la di suñu bokkum talibé dafay lépp fii tiib amee fii ngërëmal sëriñ bi ñu war ko laaj liggéey bii li sabab li ak li ñu fi mën a jëlee ak kenn ku nekk li fi mën a fartaatoo ci liggéey sëriñ Tuubaa bii jaaree ko ci Cheikh Amadou Mountakha bisimilah suñu mun ñang waaw bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki taaliba yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci ndigalul sëriñ bi di am mbégte rek ak kontaante ci xéewal gu réy gi nga xam si ni moom la ñu sëriñ bi defal dañ am ci tawféex dañ am ci nangu tamit waaw di ci sant bu baax a baax a baax muy liggéeyub sëriñ Touba nga xam ne maanaam liggéeyub sëriñ Touba daal li maam Cheikh Rafal waxoon rek liggéeyub sëriñ Touba am na tàmbali waaye amul fu muy yem te képp ku ci nekk boo demee ba jàpp ne dara nga ci rek nee na jàppal ne yow doonagoo ci dara doonagoo ci dara amagoo ci ab tàmbali sax waaw nag kon amul ab yam daal nañ ci nekk rek ba keroog ñuy wuj suñu borom subhanahu wa taala waaw bis ñaanal sëriñ bi nag mu yàgg fi loolu te wér ñaanal sëriñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér yàgg ñu ko digal ñu yàgg ko jëfe mu yàgg koo teewe ñu ànd koog moom ak mbooleem njabootu sëriñ Touba gépp rek di sant mbooleem kilifa yi fi teew yëpp di timit di wax dëgg yàlla di tawfeexal nga xam ne ñi nga xam si ñoo fi teew te nekk mbokki taalube te tamit ñëw fi ak yitte ak yéene joo xam ne si ni yéene ju rëy la yéene ju takku ndax gox yi fasantikoo fenn fu nekk nit jóge na fa ñëw teew fii teewe bis bi ñu jóge nañ ay Daaru Minam Saalum ñu jóge ba Dakar ñu jóge ba Réseau Kaolack ñu jóge Diourbel fenn fu nekk nit ñu jóge fa léegi nag loolu maanaam yitte gënu koo rëy waaw loolu moom yitte dëgg la kon nag dañuy sant bu baax a baax fekke gi nag di ñaanal ñëpp nga xam si ni fekke woon nañ ko te ren def na yàlla fekke wuñ ko ñu leen ñaanal suñu borom yërmande yàlla ju yaatu ju kawe ak njégal gu sax barkeb sëriñ bi di ñaan tamit képp koo xam si ni andi nga fi aajo ak yitte ju rëy ak yéene lépp loo fi mébét rek mooy wér gi yaram ak lu mën doon rek boo ko fasee suñu borom dana la ko fajal ndax liggéey sëriñ Tuubaa mën na lépp di ngi sant di gërëm di jégalu baax ci kàddu yi nag as ndongo su xeebu rek di ñaanal suñu jëriñ ji tamit moom ñu teewal sëñ Muntaxa Jàng moom it nekk fii nga xam ne fii la tërbiyoo dafa fi lépp jànge fi alxuraan bi dafi kaamil mokkale fi alxuraan loolu di ko jàngale waat daara gi daal lépp a ngi fii moom soo ñëwee da ngay jàng alxuraan da ngay liggéey da ngay tërbiyoo lépp ngay mën boo demee foo mën di nekk maanaam doo ñëwee kenn formation la fii moom mooy formation incha allah waaw te loolu day jëm kanam rek
ni ko Sëriñ Muntaxa waxee woon di ñaanal sëriñ bi daal mu yàgg fi wax moom daanaka dañu ko xamante man muy jégalu bu baax nag ci kàddu yi macha allah jërëjëf Tawfekh ak Taysir sans dara jërëjëf. waaw alhamdulilah si mu ñanga kon nag sant nañ la bu baax gërëm la bu baax comme ni mu ko waxee rek fii moom bërëb wutukaay yàlla la doomu aadama dafa mënta ñàkk defar doomu aadama dafa laaj defar waxtu doomu aadama juddoo laaj defar sëñ Muntaxa bërëb yi mbokk pagtu Cheikh Bachir yoo xam ne dafay defar doomu aadama ngir mën ko defar ba mu jàkk defar ko ci biir defar ko ci bitti defal ko ruwaam defal ko addunaam defal ko teyam defal ko ëllëgam kon nag képp koo xam ne mi ngi fi ñëw di fi sàkku dara lam fi sàkku lépp yàlla na ko sa borom defal Cheikh Muntaxa yàgg fi te ànd ak ci Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi sant bu baax te xam ne bërëb bi lépp lu baax mi ngi fi te lépp yu seytaane bi sori na fi waaleykum salaam wa rahmatullah. salaamaaleykum mbokk donga yi mbokk àdduna ñu ngi leen siyaare bu baax ñu ngi si toolu Cheikh Mamadou Muntaxa yi Daaru Salaam Typ nekk ci liggéey bi liggéeyu donga yi ñeenti daara fi nekk si la nekk nii mbooloo mépp wuy si nañu incha allah rabbi fas nañ si waa àdduna bépp rek siyaare ñëpp képp ku fi ñëw rek lépp loo fi sàpp yàlla nga ko am dara jël Cheikh Mamadou Muntaxa Bachir mooy toolu Cheikh Mouhamadou Muntaxa yoo xam ne Daaru Salaam Typ la yoo xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir moo ko daan bay jóge fi Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir di ko bay isaa mi ngi si loxoy Cheikh Mouhamadou Muntaxa moo ko yor nii ñi sàkkloo àdduna bépp rek baax na incha allah. tool yi noonu la demee mooy gerte ak dugub la ñu béy lépp 80 hectares la 40 hectares yi moom la ñuy ci lañ nekk nii di ko góob nga xam ne suñu mbokk donga yi fi jaaroon ak donga yi suñu mbokk donga yi yoo xam ci keppaar suñu Muntaxa lañ ne ñoo ñëw at mu jot ñoo baaxoo ñëw ànd ak ñun góob mi di ko góob waaye it ànd ko sëñ Soge ci ngóob mi bu dee ngóob mi ñu war a góob lépp nag 110 hectares la war a doon ci dugub incha allahu taala mooy ngóob mi waaw moom la ñu war a góob ci lañ nekk nii bu dee fii nag moom 40 hectares moo fi nekk waaye am na yeneen 30 hectares yoo xam ne mi ngi ci Typ ak Nasru ba dee muy 70 hectares gerte gi 40 hectares la gerte gi 40 hectares la waaw 40 hectares lay doon 80 hectares waaw 40 yi mooy gerte 40 yi si des dugub la ci li nekk fii ñu ne waaw bu dee góob mi nag am na yeneen 30 hectares yoo xam ne ci woy góob la bu dee muy 70 hectares yoo xam ne moom la ñu war a góob daal tey incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaarewaat di leen nuyu baax a baax di leen siyaarewaat tey nag ñu ngi fii ci Daaru Salaam Typ ci daara yi Cheikh Mouhamadou Muntaxa bu ngeen gisee ñi ñu jàkkaarloo nag ay dongay sëriñ Muntaxa lañ yoo xam ne ci bërëb bii ñu nekk fi lañ moritoo sëriñ bi ba yàlla dogal ñu amee fi ngërëm tey nag sëriñ bi woote li nga xam ne mooy liggéey bi muy am ngóob ñu bàyyi seen yi tey doon def yëpp ñuy waa ahlu nu ñu koy waxee ahlu tarbiya waaw ñu ñëw fii nag ci liggéey bi ak daara minam tarbiya ahlu daara minam tarbiya léegi nag ñu ñëwoon fii ci ngóob mi ba yàlla dogal ñu wàcc nii ngóob mi àgg ñu defe ko ni ko sëñ bi bëggee xam naa kon dañ leen di jox kàddu rek bu ko defee ñu sànni ci kàddu ndax mel ne bërëb bii moom miin nañ ko lool. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo ak sëriñ Muntaxa di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool dem ànd ak wér lépp luñ fi dagg ci gub yàlla na ko suñu borom def ci dundam mu yàgg fi loolu te wér barkab sëriñ Tuubaa ñu dellu si waatoon fii di barab boo xam ne mën naa ne suñu lépp fi ne ko def mu doonoon barab boo xam ne toole sëriñ Basiru la woon donc sëriñ Basiru nekk fi doon sàkku ngërëm jamonoy dox ba mu ñëw ci loxol sëriñ Moustapha Basiru di dox ba ñëw ci loxol sëriñ Muntaxa ñun nag ñu bokk ci mbooloo mi nga xam ne jaaroon nañ fi mottali fi suñu liggéey ñu nekkoon juróom-ñett daara ban fi doog a ñëw daara yu nekkoon juróom-ñetti nit ñu nekk ba yàlla dogal am ñu yeewee am ñu fi nekk ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi des suñu borom yombalal leen liggéey bi dafa leen ngërëm lu sell ànd ak barke ñi nga xam ne yeewee ko noonu suñu borom bett leen ay xewal ba saa buñ ko wootee comme nii ñu mën fee ñëw bu kawe seen jot di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu taw di sant nag mboolem tële boo xam ne ñëwoon nga ak ñi amoon yéene ñëw te mënu ñëw ñi ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. asalaamaaleykum. Muntaxa Ñaŋ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax te siyaar mboolem mbokk bu aju ci Daaru Minam ahlu tarbiya di ñaanal ñëpp jàmm tey sàkku ñëpp ñaan tey jiital ci ñaan gi nuyu Sëriñ Muntaxa di ñaan suñu borom saxal ko fi mu yàgg fi lool barke Seexul Xadim ba lim namm ci mboolem ñu bëgg a defar suñu borom jàpp nalal ko waaye di ko santaat bu baax nag ci lim ñu defal tam jommunu mooy jàngal nu tarbiya nu ñu nekk ay tuut tànk ñëw ci moom mu jàngal nu tarbiya béréb bi tamit di béréb boo xam ne ni ko sëñ Basir Fall mi waxee nekkoon ci loxoy sëñ Basiru
mu jóge fi ñëw ci loxoy suñu Basiru matal liggéey boobee ba mu fi jógee bàyyee ko suñu Muntaxa nag biñ ko bàyyee béréb bi 2008 yaakaar naa ñi njëkk a sanc béréb bi ñun ci lañ bokk. waaw ne ko sëñ Bass Fall jamono booba mu nekkoon juróom-ñetti daara ju nekk 8 personnes lépp mu nekkoon 64 personnes 64 personnes yooyu nag suñu Muntaxa da leen a tànnoon maanaam tànnoon leen ay tànneef ci biir tànneef la leen jëlee woon andi leen fii ngir accomplir mission bi nga xam ne moom moo wàcc ci kawam tem war ko. waaw ñun nag sant nañ ko bu baax ngir sant nañ suñu borom baax ci defal gi ñu defal tawfeex ñu toog fi ba suñu borom dam ñu dimbali ñu ci ngërëmul sëriñ bi. waaw te di ko ñaanal baax te di am mbégte bu baax ci lii ñu woote ñun nag ñoo dem ba xam ne maanaam tool yi saa bu tollatee fii waruñoo génn suñu wax ci liggéeyu sëriñ bi te ñun ci boppam dañ koy nam mu tarbiya noonu la li ma daan wax bis bu set tarbiya bu nekkee ci yow du looy expliquer nit mu di ko xam mais ku mos xam la xam ngeen ko xam nag mos ngeen ko mos sa xam ko nag tax na mënuñoo doyal ci liggéeyu sëriñ bi day ba tax na saa bu tool yi tollatee fii ñoo sàkku ci sëriñ bi di dimbali suñu mbokki daara yi ci maanaam ñoŋal nekkuwaay bi maanaam nekkuwaay bi ci wàllum xéwal ñu di leen ci dimbali bañ demee ba xam ne loolu itam yomb na ci ñun suñ bi jàpp na la na ko ñu sàkkuwaat ci moom saa buñ tollatee ci waxtu wi nañ ñëw yëwénal tool yi ñu def ko daaw jéeg suñu borom defal na ci ndam ñu def ko daaw suñu borom def dogal mbooloo mi ñëw nañ ànd ak doole waaye dugub ci tamit demee woon ni ko donga yi bëggee waaye sëñ bi moom ku ne xam ne lu néew ak lu bare yem ci moom dara yitteelu ko ci moom jëmm yëgu yitteel waaye ni ko donga yi bëggee la demee woon bari te baax ba suñu borom dogal mu desoon fi ginnaaw bi tey ji nag biñ demee ba laajaat ko ndigal mu ne ñu déglu leen biñu dégloo ba tey mu ne nañ ànd ak sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne doomu sëñ Bass Guèye la tey buñ ñëwee bu desee moom moo fi ñëwaat kon nañ ànd te jiital ko mu doon suñu magum taalibe ndax mbooloo mooy doole loolu nag ñu ngi ci sant bu baax di ñaanal sëñ Moustapha Guèye mi tamit suñu borom yàggal ko ci suñu kanam mu yàgg noo jiite di ko sant bu baax a baax liggéey bi sell na ñoŋ na rafet na wax dëgg yàlla di ñaanal képp koo xam ne suñu borom dogaloon na nga teew ci liggéey bi yàlla na la suñu borom defal ngërëm lu sell ngërëmul àddina ak alaxira wërsëgu yaatu àddina ak alaxira barke Seexul Xadim waa kay jërë ngeen jëf aouzu billah bismillah inna waliyallah ñu ngi leen di sant bu baax te di leen siyaar képp ku fi teew di wax ni kontaan nañ bu baax ci liggéey bi ñi nga xamante ni ñoo fi teew di fas yéene liggéeyal sëñ Muntaxa alxalifatul xam li tarixatil muridiyya liggéey bi metti woon na lool waaye nag gis nañ taxawaay bi ndax mbooloo moom moo man benn moo man fukk kon ne ñu ngi sant sëñ Muntaxa baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo fi teew yàlla gën leen a kàttanal bañ teew ko ay ati at di ñaanal tamit sëñ site bi nga xam ne nii mooy jàngat TV yàlla yokk ko bu déwénee buy ñëw ànd ak ay caméra yu mag yàlla mën na ko yàlla def ci daraje sëñ Muntaxa kontaan nañ bu baax sa taxawaay ci liggéey bi ndax gis nañ boobaak léegi yaa ngi ànd ak ñun ci liggéey bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp mbooloo mi bëri na liggéey bi metti na waaye nag sant yàlla rek alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi sant bu baax di santaat yàlla fekkeloo ñu ko ay ati at ànd ak tamit sëñ jàngat TV mi moom ak waa site bi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ok asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare lii suñu teewaay ci bis bi day bis boo xam ne rek bisu barkeelu la boo xam ne day mel ni sëriñ bi moo yéene njaboot gi ñëw barkeelu ci ndax ku ne xam na ne sàkk na ay jëmm yoo xam ne ñoom ñoo ko daan defal seen bopp waaye yaatal ko ngir tuyaaba xam naa moo tax mu wootee ko ngir kenn ku nekk fa nga jógee nga yëg ni ba tey yaa ngi sëriñ bi ñëw barkeelu ci ndax baraana ñu bëri ñoo xam ni ci sama classe gi ñu bëri ñoo xam ni ñaare dugg gi ñu dugg ci tool yi bu dul woon liggéey bu mel ni ñaare mën nañ koo bañ a xam ci ay tool kon njëriñ lu yaatu ñu bokk na ca xam naa la tax sëriñ bi woote ko sunu teewaay fii nag dañ ko woote ci tur wuñ bokk rek muy njabootu sëriñ Muntaxa ci tur woowu te ñu yëg ni ci njaboot gi lañ bokk loolu mooy sunu teewaay ci barab bi ñëw ci liggéey bi ndax lu jiitu loolu tamit ku ne xam na ni ña nga fële ci Daaru Tansil di jàngale alxuraan waaye ña ca des danoo fanaan si woon ñëw ci liggéey bi ñun ña fa desoon danoo jàngale bu wàcc doo ñëw barkeelu si waaye loolu daal moo ci sunu teewaay daay loolu mooy sunu teewaay waaw. macha allah am na solo ñu ngi ñaanal képp koo xam ne teewoon nga ci bis bi rek suñ borom faj sa aajo adduna ak alaaxira ak ñi amoon yéene teew te teewul ñëpp yal na yàlla maasale faj aajo yëpp ci barke alxuraan
borom Jàngat TV ñu ngi lay ñaanal yow it suñu borom dem ba def ko ay télé ci barke alxuraan. sant Serigne Touba Serigne Mountakha rek di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te amug wér di ñëwoon tey jii barkeelu ci ngóobum mi te xam ne tool yi suuf su am solo la ndax ku tedd gi Cheikh Moustapha Bassir waxoon nañu ci mujjug sëñ Moustapha heure bu ngeen sëñ Bassir soñ na ma barki dem heure bu ngeen xëyee ak bu ngeen wàcc wàllu wi ak gaa yu baax dañuy siyaare suuf si kon fii moom fu ñu war di sàkko lu baax la kon nag yàlla nañ koy teewee ay déwén rek ci barke sëñ Moustapha Bassir. kon daal mel na ne bërëb bii daal li fi daje ci ay ngërëm moom bëri na trop macha allah. salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di ziare bu baax yéen mbokki talibe yi ñu ngi fii ci daara Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Serigne Bassirou yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér ñu ngi fii waañ donga yi fekk fi Serigne Cheikh Ngabou mi nga xam ne mooy wàllum mbaxalu Saloum bi muy dexin gi cosaan la moo koy togg di ko defar moom lañu bëgg a laaj ba xam naka la yëf yi defee ak nan la koy defee Serigne Cheikh ñi ngi lay ziare bu baax. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu tey ziare bu baax di ziare képp koo xam ne yaa ngi teew ci bisu liggéey bi bisu Serigne Mountakha Mbacké santaane fi muy santaane ngóob bu dee wàllum dexin gi moom daaw benn lañ ko defoon benn mën a ren nag ñu bari sàkk ci ñaari mën a moo tax ñu def ñaari mën a dexin ngir jox ko taal bi nga xam ne ñoo ñëw ci liggéey bi. waaw sëñ Cheikh dexin gi daa mel ni ku ne xam ne ne moom ab dongam ku ne xamee ne ko dexin lan mooy dëgg-dëgg jéggi cosaan yi dexin laa bëgg nga leer ci. cosaan dexin li mu jot a xam te nga xam ne xam naa ko ci mooy bi mu ñëwee ci daara ji avant sax nit ñaa ngi togg mais nii ñu koy toggee moom ci daaj laa ko gisee nga xam tey jii dañuy togg lu mel ne ceeb sóor ko ñulub nga xam ne ñulub daanaka du saf dara léegi buñ ko sóoree ba muus ba xam ne ndox mi jeex na ñu sotti gi muy noflaay bi nag ñu ngi koy jaxasee ay sobleeg boo amee laaj da tax mu gën a saf te ci foofu xëpp ko ci ba mu gën a baax léegi buñ ko jaxasee nag xam nga soble si ñu ci def noonu di ko dëbb di ko tuccal mu tooy daal di jaxasoog gerte gi xaw a tooy noonu moo war bu demee ci ñànktan gi loolu gars yi dong yi di wax naan dayu ginaar yooyu noonu ngay daj moo tax loolu bokk li tax ñu gën a xam ci kii bu dee saari jigéen ñi xam ñu ko togg moom gën ko xam ñoom am ñoo xam dañ koy tey nga xam tey ji du am yooyu noonu moom lépp day marché rek di kii waaye bu dee gars yi moom dañ gis bu ñu lekk si yàgg di jat ci xeet day ginaar yooyu di ko moqar ñi di ko kii loolu daal laa jàpp ne mooy kesaan li moom. waaw ndeysaan loolu moom jikkoy dongal ko xam ne Mbaxalu Saloum xamee ko donga yi kon nag daal Serigne Mountakha bi nga xam ne moo fi nekkoon sañ ubbil mën a gi moo nekk nii gerte noflaay gi dañ suy ci kaw nii bi moom ba pare da nga koy jeexi boo ko jeexee mu taxasoo dañoo gas fii nii suul fi gerte gasaat fii suul fi gerte suuy ci kaw xam te ji lii lay ñor lii ñor boo ko jëloon xëy na mën naa bañ a ñor mais teewul nag gerte gi avant ñu koy def fii nii tey nañ ko leenee mooy dëxin nga xam ne am daam cuune mooy dëxin nga xam ne ànd ak digu moom lañ bee fee moom moo nekk nii mais dañ koo tey nii nag kon ndawal gi xaw naa kii tuuti mooy daam cuune daal mooy daam cuune bi mooy dëxin nga xam ne ànd ak xam nga dëxin dëgg-dëgg moom du am diw léegi boo demee ba def ci diw nag moom kon daam dëxin daam cuune waaw kay waaw nga soppeek yooyu noonu waaw bii bi mooy soppeek waaw ma nga xam ne bii moom comme li jotoon a am fee xam nga moom nga wax ay léegi day ginaare yooyu noonu moom jóoru ko saxasi ban waaw jóor ko moo tax daanaka moom gerte gi jurul muy tooy sax nag da nga kii rek mosal ko gerte rek mu kii ko yooyu noonu waaye ñulub bi nag moom gis naa dong yi nga xam ne jaar ji ba wàcc bu ñëwee moom ci lii la ñuy xewloo waaw ci lii la ñuy xewlu ndax daara ji sax man danaa togg tiir danaa ko def maam tiir gi danaa ko rusi soppi ko def ci dexin def ci gerte gi nga xam day nuroog ceeb xam ne ko gaa naa wax la waaw ceeb di waaw xam ne day neex waaw kon daal sant nañ baax a baax ci leeral gi nga xam ne yaa ngi ñu koy leeral nii di sant bu baax nag di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Touba yàlla na fa yàgg loolu te ànd ak wér moom mboolem lim naa ci liggéey Cheikhul Khadim mu àggale ko te ànd ko ak talibé yëpp sant nañ bu baax a baax nag li leen wax ne Serigne Touba daan na wax ne ak a neexoon ma man def sama jëmb yi ñaar ba benn bi mën a liggéey morom mi ndax ma am sama tubaabee bopp nga xam liggéey Serigne Touba maanaam du hasard sëñ bi moom loo muus doo ko nax waaye loo dof tamit du la nax foo ko yem rek mu yem la ñu ngi sant bu baax di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér waaw baax na kon ñu ngi sant bu baax a baax di sangat waa Jàngat TV seetlu nañ ci suba ba léegi ñu ngi ci liggéey bi di jël tool beeg fépp ñu ngi koy jël kon ñoom tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax te xam ne ñoom tamit ci liggéey bi lañ bokk ñoo ne ngir gën koo dooleel ñaan yàlla ëllëg liggéey bi gën a rëy lii mu doon site bu yaatoo ñu ngi koy ñaan ci bàkk Cheikh Mountakha asalaamaaleykum jërëjëf waa Jàngat TV jërëjëf